yete waaw yete kay bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jullit yi mbokki yeete assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginnaaw bi leen nuyoo ñoo ngi ñëwaat ci suñu beneenu jotaay ci jotaay bi nga xam ne ñu koy am mu aju ci suñu bindi bi di alquran ak ni nga xamee noonu lañ koy tafsire mën a xam li nga xamee ne moom la alquran ji di wax suñu bindi bee passé mu mel ni ñoo ngi taxawoon ci suratul falaq jàngoon nañ ko waaye àndoon ak yéen ca leeral ya ca aju ci wàllu firi mi tey ji insha allahu taala dañuy jël beneen saar bi nga xam ne moo ci topp muy suratul ixlaas ginnaaw buñ jàngee aay yi soog du ñëw ci li nga xam ne moo di leeral yi ak li nga xam ne moo ci aju ci firi mi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد loolu mooy li nga xam ne moo di suratul ixlaas suratul ixlaas mbokk jullit yi saar la woo xam ne wu màgg la wu am ngëneel la sax na ñu jël ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ki nga xam ne dafa jàng suratul ixlaas mi ngi mel ni koo xam ne dafa jàng ci yerub alquran mooy boo xaaji ñetti xaaj waaye suratul ixlaas ak suratul falaq ak suratul naas ñetti saar yooyu bokk na ci saar yi nga xam ne des koy jàng di ci muslu ni nga xam ne na la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci jamono yi nga xam ne mi ngi bëgg jàppante ak ay nelaw ci guddi gi xañ na loolu bokk na ci bind yi nga xam ne dana jàll fii muy lu aju ci wàllu tudd yàlla yooyu incha allah xañ ñenn ci mbokk yi nga xam ne ñu jàngal loolu ku ca dellu dana gën a xam na nga xamee si noonu lay jëflante ak saar yi nga xamee ne des ko jàng di ci musul suratul ixlaas nekk saar woo xam ne dafa fees dell ak wéetal yàlla dafa fees dell ak sellal yàlla ci lépp loo xam ne si ni bii dees na ko fa bokkaaleel moo tax borom bi subhaanahu wa taala dafa ubbee saar wi comme ni nga xamee nanu ubbee suratu alfalaq ubbee ko suratu naas ci digal ak yonentam mu wax waaye ngir tontu benn mbir moo xam ne ñam ku yónni woon dañ ko laajoon ne ko qul waxal ne leen yàlla moomu ngeen laaj huwa moom day allahu mooy yàlla ahadun te kenn kese la man mii laaj man maay kan lan mooy sama askan nee leen yàlla moomu day kenn kese la waaye ba léegi ne leen allahu yàlla moomu as-samadu moom mooy ki nga xamee ne képp comme aajo ci moom ngay jublu pour mu faj ko moom mooy kilifa ñépp nekk tamit buurum ñépp bi nga xamee ne ku am aajo ci moom ngay jublu pour mu faj ko kon yàlla kenn la koo xam ne du ñaar du ñett du lu gën waaye kenn la koo xam ne moom mooy kilifa nit ñi di seen jubluwaay ci lépp loo xam ne nit ki aajo woona ko ci àdduna ak ci àllaaxira borom bi subhaanahu wa ta'aala tofal ci ne lam yalid mooy yàlla jurul kenn walam yuulat tey jureefu ko
kon foofu yàlla fi dàq ne amul aw askan ndax koo xam ne juróo kenn jur la soo baa moo aw askan boobaa amoo benn askan woo xam ne si des la askan le kon foofu dangay gis ne kon yàlla deesu askan le ci moom doom deesu askan le ci moom lenn lu aju ci ay waajur walam yakul lahu nekkul di ñeel yàlla wala nga ne walam yakul nekkul ahadun kenn kuf an di nawle lahu ñeel yàlla nekkul nawle kenn ñépp ay jaamam lañ waaye ñépp tamit dañuy jublu ci moom di ko jaamu moo xam jaamu bi nga xam ne guñ wommatu la topp ay ndigalam wala jaamu koo xam ne dañ koo bindaale kon borom subhaanahu wa ta'aala nekkul nawle kenn du ci ay turam du ci ay melokaanam du ci tamit na nga xam ne si ni bi noonu lay doxale mbiri jaamam kon saar wi di soot Ixlaas dafa ñëw ngir di wéetal yàlla ak di ko sellal ci lépp loo xam ne si nit ñi danañ ko askanale ci moom ci ak bokkaale waaye di wane ne moom mooy ki wéet moom mooy ki nga xamee ne moom war a jublu ci lépp lu mën a doon waaye tamit lépp loo xam ne day safaanewu ak loolu ci ak bokkaale ak ñàkk jox cër yàlla ñu sori ko ba mat sëkk kon soot Ixlaas mi ngi noonu di saar woo xam ni ki bu koy jàng war naa teew lu ci nekk ci wéetal yàlla ak tamit saxalal ko kenn ngi moom borom bi subhaanahu wa ta'aala moom kese kon foofu lañ ci taxaw wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain